الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا نحمده تعالى لأنه افتتح كتابه بالحمد فقال الحمد لله رب العالمين ثم حمدا له افتتح خلقه بالحمد فقال الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات ثم اختتم كل شيء بالحمد كذلك بعدما وصف لنا حال أهل النار والعياذ بالله وحال أهل الجنة قال وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين ونحن نحمده على ما علمنا وخلقنا بمشيئته بلا حاجة ولا اضطرار نحمده لأنه أكرم المسلمين بالإيمان والعمل والعمل الصالح تفضلا وخذل الكفار والمنافقين فغلبوا بكفرهم عذرا وصلى الله على المبعوث رحمة للعالمين وأفحم الجاهدين بالآيات والبراهين عباد الله أوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله واعلموا أن العلم هو أفضل وأكرم نعمة يمنها الله على العبد بعد الإيمان بالله وقد مدح الله سبحانه وتعالى العلوم بجميع أنواعها ولكن علم التوحيد أفضل ما يرزق به العبد لأن التوحيد ينقذه في القبر ويوم الحشر ولله در الشاعر لأنه عن غيره يغني ولا بدونه يفيد علم المسجرا وقد حث الإسلام على تعلم جميع أنواع العلوم في الدين والحياة ووعدهم الرفعة فقال جل من قائل يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات ومن المتفق عليه أنه صلى الله عليه وسلم قال من يريد الله به خيرا يفقه في الدين اللهم ردنا إلى دينك ردا جميلا اللهم قف بأيدينا إلى صراطك المستقيم bokki ci yalla ñi ngi sant yalla mi nga xamne mom rek moy bur deug bur bi nga xamne la ma'budu bi haqqin siwa amul lenn lu ñi jaam ma kenn ku ñi jaam te soko jaam wuto mu nekk togn sa bok waxu ñu togn yalla togn sa bok and ak lor yo xamne fi ci aduna lay dalé ba al-akhirah te ku jaamul yalla ci aduna bu yalla defleunte ak mom yowmal qiyama amul kenn ko ñeme jog taxaw mais yalla baxal ni kenn ñu ba sax mom yowmal qiyama mom sa borom suñu laj ci naan limani mulkul yawma kanay bur tay kan mom nguur gi ñepp man nañu tontu xamne moy bur waye kenn ñu yëk ci loxo ndax ragale yëk ci sa loxo ñu yaakaar ne da nga bëgg wax ne buur nga xam ne dem ba ragal wax ne buur nga sax doo ko ñeme mooy yow man ki yam ci waanat al wujuh lil hayy al qayyum wa khasa'at al aswaat lir
bis bobu nga xamne bu jara baye xel la ndax bu ko baye xel bo le Khalid yaay gën ci Khalid yi ku ko baye xel bo le borom keur yaay gën ci borom keur yi ku baye xel yowmal qiyamati boy ministre yaay gën ci ministre yi ku baye xel yowmal qiyamati boy president yaay gën ci mbolen president ndax la koy waral moy da ngay xamne sa digënté peuple bi sa digënté njabot gi sa digënté ñi nga jité wa jakk ji sa digënté yalla la taxor bala ngay am ñom affaire motax ku la ko gëna bay xel rek mo la bind motax buñ ma sañ diwa ba té lolu yom na sénégal su ngeen di bok affaire rek ma ngeen bok fu ngeen jëm rek mune ba waye sina muhammad bul masani diwa ba dafna kayfa dhakara sahibukum al mawt sen wa di ngeen di wax ne baxna ndax mos ngeen ko deg muy waxtane kero ba ngi dajje borom buñ ne musuñu ko deg mu waxtane ba ngi dajje borom musuñu ko deg mu waxtane sina musuñu ko deg mu waxtane sawara musuñu ko deg waye comportement musuñu ko deg lan lay rasulay di wax inna sahibakum laysa hunalik c'est pas du tout ngeen di wax mo bax da ngeen ko yene ak bax waye qaju taba ndax ko bax faaw muy fatali ko bis bu mi dajé ko wax señ abbasien doyna xalaat ci jam digeunte ma koromam kérok bañuy dajé ma mom lan moy solo ko xane munu lo ñakk dajé mom xamulo kan ngay dajé mom te boy dajé mom do ande kenn te bo taxawé ci kanamam bu jogé fa ñaari direction mo am imma ila al jannati abada wa imma ila al nar wal iyaz billah ko xane bo taxawé ci kanamam bu jogé fa ñaari direction mo am ben al janna ba faw yal nañ ci bok wala sawara yal nañ ci kon bes bu yal na bay xel ñu sant borom bi iqtida'an dañ koy sant ngir roy ko ndax iftataha alkitaba tere bi ad bi am aduna alakhirah leral ko bam koy tambali mom yalla da ko tambali sant yalla mi fatiha alhamdulillahi rabbil alamin lim bind lepp bam koy bind ni ko wax da ko tambali sant bokkom الحمد لله الذي خلق السماوات والارض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعلمون سبت يالا نيغا خاري مو بيند اسمان اك سو يالا تي كاتنا جامو ني واخني نيار لو بيند لا غنا جافا لاي واخني موم لا نيك بيند دورا تك لي نجاپ دي موي واخا غنا يوم خلق السماوات والارض بيندنا اسمان اك سو سو بيدون سو ني ويد يالا دنا خنا بيند سو ني مو جافا waye bo bindé sou ko nopi ila taxaw bindé asman mune khalaq as-samawati wal ard bu ñëwé ci lëndëm ak lér yi wa ja'ala adh-dhulumati wan nur lëndëm lay ñëk bind doro bind lay bam démé ba yëpp jéx mu atté jaam ñi wa sawara mu wax seen bir yalla ñu ci yalla musul wax wa al-janna seen kéwal yëp mom ko tejé alhamdullilah wa tara al malaikata hafin min hawl al arsh bis bu nga xane malaika yi dañuy naw di wul arsh yu sabbi wa bi hamdi rabbihim yi sabbal taggu seen borom ba ci kenn bo xudi ya baynahum bil haqq ñu atté seen digënté ci dëkk xam nga yalla bu neewal waxu ne baynahum ñepp xam nañ ne yalla dëgg lay atté waye ci wul mu andi baatu bil haqq ngir ñu xam ne geneen atté wul atté yalla luñ ko rafet lu rafet lu bes mën na ñew ñu duggal ci lu du dëkk di fi ci aduna lu la mën na fi am ndax ad-dunya aradun hadir ya'kulu minha al-bar wal fajir wal akhiratu wa'dun sadiq yahkumu fiha malikun adil aduna keur gu soti la tok gu soti la ku baax da ci lek ku bon lek ci lek lek sax ku bon mo ci ëppale fi mu ne lo defene defene baax nga bala nga am ci teranga aduna nga defene baax tax nga am ko ku la gëna bon fuuf ëppale dal mo tax aduna
الآخرة هي الحيوان. وهي يوم القيامة النوم يحكم فيها ملك العادلين. بورب ما نما في أتي بورب أخبنا أمون لي أمون باهي أمون نجاهي دوب سيرير دوب ورف دوب تقلو أمون قاتي بونكوك دو سنغالي دو نيجيري أمون قاتي بونكوك نيكول دي موفانس بريزيدانسيال نو نيكول أوبوزيسيون bour la bo xamne mom rek kaman bopam amul ku muy disoon amul ku muy jappale amul ku nan ko ni la du na di tekkal ci ñabaté la yalla rek kaman bopam kum doon ku ne ci tele ngay dund ak ñaka xam tele rek ak ñaka xam te bo xamoon ba noppi man itam do am say say do ba ñi ngi sant bour bu nga xamne mo téréli djulit ñi xam xam ak djuf ju baax ngir baax na tafadula yéfer yow wéddi yalla nafiqiyé mu sétan leen ci seen kéfer ba ñu sampu ci mando sampu mu ñu sunna muhammad alayhi salatu wassalam mu yëmëne ngi al xébi waye nak mu jox ko nak laylu bir bo xamné قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني فسبحان الله وما أنا من المشركين. متخونا لا يور أي أركما يلد أي أركما يلد تنا فلو ما من يلا من يلا بحر وأبني خمل الإسلام ما خمل كذي أي أركما خمل كذي كمبرتما خمل كذي جوكو. Mucha kenak boleh kaya je ham kami sentuh ni nyiurku. Wan Muhammad leh ni ham ham buku itu dalil cerai mutawhid. Tambul je ham ham mutawhid. Bukan dah ham kuni kuni jamo ya Allah. Cegi Allah pelasam. Ham Rasulullah pelasam. Ham sering ni pelasam. Gak banyak jawab. Kan mu kuné da xam fa ko tek lolu xam xam tawhid mo tax nga am wal haqqu ba'dul 'abdi bit tawhid wal fiqhi an tasawuf majid señ ba ma néna wal haqqu deug nak mo ba'dul 'abdi bit tawhid mo jambi na tambuli ci tawhid xam li tax mu xam yalla su te joge ba noppi comme xam na né yalla lay wara jamm wal fiqhi mu jamm fiqhi bi defal jamm yalla dem jangi la xëri dem jangi risala dem jangi asbawi dem jangi fiqh bi tax mu xam ni jamm yalla su ca bare nak an tasawuf majidi mu ne li mu jëj moy tasawuf manam bo wara wax daw nan ba mu kurs ge mu jëj wa ñun nak dañuy dal ci kurs ñun dañuy dal ci kurs bo ñako sakku te jamo ba yalla sante ko mu yëkëti seen dara يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات يا الله نينا دا يغتي يغم يالا تي يين تا خام دا نا يغتي سي ما خاب موتا لي ني تود كري ديري تاي كري دار لا وون اي دار لا وون موتا سا بروم باركه نيكو سامبو نيب غاداي وجي ادولا ديم وتي يالا té képp ku ma sa gaday wacc say morom wuti yalla raw nga len tay té insha allah ya lim rawul señ cenaba mama amuri da sek ku ne xam na né ndak fal ma ko jur mbok da mel bok bay wala ñu bok ndek bay way do xey rek né lepp lu ñuy sembelé ci té du yalla soxlo ma ko ma té kenn bolé dal di gaday la ko dal ci sinna ibrahim alayhi salam kuma sa gaday inni zahiru ila rabbi sayhdini kuma sa gaday wuti yalla yalla defal la aduna te digna la allah yarfa illahu alladhina amanu wal ladina utul ilma darajat yunus bi nena sallallahu alayhi wasallam man yuridillahu bihi khayran yufaqihu fi din képp koo xam ne yàlla namm na ci moom yu yàlla namm na ci moom texe yàlla namm na ci moom barke ak mbaax mais da koy xamal diine yàlla
kaban xam diine ya amna la ñuy sa ko xam xam ci geneen anam nek ay scientifique dem jangi medicine dem jangi math dem jangi technologie spécialisé wu leg leg dem jangi droit da fekk yaangi Sénégal dem jangi droit parce que ni ni acte geureumulo ko bu fi taxi ne bu ñu ko baaxol meñes na ci jibul ay nit ñu am yene defam ñoo buñu gado seen sax yu ba jëm université ñi ci jaamu yalla ko ba ñu wëñi ndax xam xam ba ñu jang l'islam da ko soxla am rew da ko soxla ngir wañi ay joon ak itam def nit muy nit ak xam la wara xam ñu ñi def insha allah bu fekke dañu yene wañi joono nit ñi dimbali seen rew ñom ñepp ñu ci jaamu yalla ndax bi yalla ni iqra da ko boyal rek jangal lo xam bu ne won jangal alquran kenn lu jang leneen waye dafa li leneen yeb ni iqra jangal rek lepp lo jang baxna waye nak nang ko imaniser nang ko imaniser jang momu nak amul benn rew wala aduna kuy develop ci jambul ba nga yar say njabot jangal len ba nopi jox len in bot ngeen gas parce que ku jangul jangalo sa njabot jangalo sam rew yag yag dañ lay mo ni ngi jiv beli ku ne xam na ne bokku na ci ñi gëna théorie colonisation waye lan la wax qui tient l'école tient la société bu ngeen demé Afrique bëgg leen coloniser su ngeen bëggé Sénégal yi assimiler su ngeen bëggé ñu aliéner su ngeen bëggé ñu déraciner samp leen daara samp leen école defal leen programme d'orientation fi téméré ak lu ngeen bëgg Sénégal yi solo ko danañ ko solo lu ngeen bëgg ñu xalaaté ko danañ ko xalaat qui tient l'école tient la société motax man ñu bi ñëwé xamné li tubab bi yaq ni ko ta défar way li tubab bi wax il faut limiter les dégâts ñoo ñu dal sax ay daara rek daara ñu nekk na ñu niro na ko ak réew ma ñu nekk ñu niro la daara ja ak ñi fa dëkk parce que soko ñu leen wax ñi fa dëkk do réussi parce que c'est ça que mari bi ñu ñëwé ndax dafa fekk tourner ya ngi fi di organiser 24 décembre signal yi di dox ñi sonu ciol mu rafet tak ay guirlande ba nopi ni xel li ni joxe tangal kon yow so ma gëna ni diine yo xamne kenn du lek kenn du naan kenn du solo kenn du la top ci wanda kon pédagogie cheikh saïd malik moy dal dina comme kat fi bëggu tak fenen kon nañu len bay ñom ndar ndar yi ñu sol seen ton mo rafet nit bo len ñu wul lo kurs nga wul lo len kurs bu rafet ba nopi nak bo len di gamul nga boole ci nak di xel yi café ak xel yi neew di ñu xel parce que diine jo xamne loolal ñu ne arab na yow ñu diine ñu mënu ñu ko di mo bo ñewé nak ci bawal señ bamba ñu ko dëpp le contre pays lu jël parce que dafa fekk ay bour ak ñoo xamne ci ay kello lañ ne daan dund ci luxe ak toy mu fexé ko seen bakkan yoy ñu not ko so ak seen dama bëgg tu mu xamna su la tégué lo at lu da ngay daw mu na la togal ci sama wét di wax la ilaha illallah ba ca kanam togal ci sama wét di wax la ilaha illallah ba ca kanam lu ko andil nak mu dox kon diine gi doomam yëpp la soxla diine gi doomam yëpp la soxla islam lepp lu rew mu dem la fa fek la ca rafet da koy jël jariñoko ci l'islam Issam Ahmad ibn Bashir daf ne l'islam dafa soxla rukhsat ibn Abbas Asa ibn Umar fiqhu Abi Hanifa raqa'iqul Junaydi falsafatul qasali qasali zahiriyat ibn Hasm maqasid ash-Shatibi الله اكبر اكمل كان نين
yonenté ñaar yoyu mbaaga mu waxtani ko japp ci taxi parce que taxi bo ci jappé bo wul xulul indi taxi japp ci leg leg moy indi ci jappé nga gis ñu julli ben way bëgg japp xena mo bëgg xex parce que dafa japp ci taxi japp ci taxi parce que taxi bo ci jappé xulul indi taxi dafa am dama ñu ko wara dégg mu ne comme l'islam dafa soxla fiqhu abi hanifa ba nopi soxla raqayiqul junaydi imam junaydi mi nga xamne soufisme moko andi pour defar bakkan mu ne islam dako soxla falsafatul ghazali philosophe bo xamne day taxam bu soobi l'islam mu defal ko ci argument islam dako soxla islam dako soxla zahiratul azm ngir mo xamne zahir rek waye itam dako soxla nak maqasidush shatibi bañ meuna defar lu ñi jangi alquran اللهم ارحمنا الدنيا والاخره وردنا الى دينك رحمه جميله وكن لنا ولا تكن علينا يا رب العالمين الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى اله واصحابه وكن في الله diine ñi dafa soxla xam xam doomu ñu yëpp kenn ku ne la nga man mu soxla ko te ci ñun nag sahaaba yi rek ngay xamé ni l'islam kenn ku ne la la soxla ñeen ci sahaaba yi nga xam ne ñooy al khulafa ar rashidun bokku ñu caractère bokku ñu approche comme l'islam dafa soxla leer tak sina abou bakkar ak dalam gi waye dafa soxla tangoru sina omar bi ak deugeru na am na ñoo xamne deugeru rek dafa fit bi waye dafa soxla ali sina usman gi parce que dañuy tollu fofu ci l'islam niko suñu serigne bu baax fi di wax sahda am na ko nafilam du ay rakka liko yalla jox ci wërse ko dagan mu dem ko ci diine yalla ci xette yi moy nafila kon dafa soxla ali sina usman sina usman ko ma jamm yalla waye bi rasulullah teye ne ko ana usman mu ne la bay ka ya rasulullah mu ne ko bes ni ke tay munatu lo def yalla lu ko naxal yalla lu ay dakare waye islam soxla alal mu jël alal jëf jox sina mo fa nan ko ñaanal ko ba set mu xey wo ko ko bes ni ke tay munatu lo def yalla lu ko naxal waye dama soxla yi xam xam sina arim bi akhna rasul ay neena man deug xam xam la waye ali moy buntu bi su fekke wer waye lu wer moy xam xam mo ku koy wax xam rek in sina arim ken wer tu ci motax nak xam xam bo bu ne ken mun ta ligeyal yalla jite l'islam te do ko yitte wo jite man ñi xamal nañu da ko dalé ci ma na samba ci amu ñu ko jitt ma na samba ci am footal le def ñim doon def moy da bu genn du duggé footal dekk bu mu ñam fekk daara amu fa mu sañ ci fa daara di jàngalé alcorane di jàngalé xam xam su amé ko mokal ba mëna yor daara ji mu bayé ko dekk ba tuxu wata mama haram ba ké nekkon fa ma ma sa lu me ci bokk yi nekkon fa man la ni sa ci ciare jam nekkon fa kon ñoy lañ doon def xamne li qali amaru faalu ci bir université bobu nga xale tuba bi ñoko la wa bi ñoko la fi ci bir nga xamne demal na ba ñent téwé li ci jàng lek nga xamne ku nekk almami yi nekk fuuté yépp ba taxawal l'état dal mami ci footeus ñom ñepp ñi ngi jàngé ci bir ci daara kali ba faat da ko dalé ci tiam souleyman ibal abdul khadir kan ba wacc ci sa'id mi nga xamné moy way ñu al hajj umul futi ba ci al hajj umul futi ñew na bir jàng fi ñaar yo jàng na fi al qur'an deux jours la ñu dawal tafsir al qur'an karim mu do ko def ba defé nak jamm ñu rukata la légui waye privé da ci am solo
état yi mum wax ne 40% du budget national def na ko ci njang mi doyou parce que kiñ nga formé lu ci way def tout ci na mu ko ne volonté jangale kat yi syndicaliste yi tam ñu xamné amel nañ leen ay droit deug la waye nak ñeppo gi ñi jangal nak ñu bay leen da nek dess nak mo ñu def ci rew bi tay nit ñu baax ñu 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 jogaat boole seen xalaat di wax aw yu ndax ñu bari ci ñi daal defar di wax lu baax gën ni kat am cheikh sahib mari mo doon jangale bokkom mo doon jangale bokkom ci tuawon té la ko jitt sax ko le xamné ni université cheikh sahib mari bi ndiangé la ñu formé ñepp ci mag ñi jaar na leen form mag ñi néna dañ daan bay ba ñu tuddu ci jang ba ñu tuddu ci nga ñew defé na aña jot ñu tibbu loxo pepp jox ko moy sa tay ci jaar bi ñu ñewé ci awu ñu day jangale ba bëti mur ñu ñew ne ko si jangale mi doyna formé nga ay kan formé nga ay fouré am ngay muqaddam lo bëgg man nañ ko doyna nak légui ci wacc la way la nga suma bay yi jangale di nit ben way joge dakaro fasjuru mi deramam ne ma ngi dem ci wawon jox ko mali fawat do mu ko jox ko serigne demal bi demal xol yepp mi ni ci sax nañ do di bi mu ko mune serigne cene mbokk lay wax wala mali fawat rek mune wa jojje su fane juroomi deureum eumbu ko ba ñew ci man fekk jangale wuma diine yalla ji buma joxe juroomi deureum yema lek ko yawmal qiyamati numa koy laye ci kanam yalla da bari ya ngi murude ñoy li ñu do ñi ñoy man señ baba mo doon jangale ba tuba bi ne ko do so jangale ne xamna histoire waye la ñëk way juroom di genn aduna mamour anta salim jang bind na ay téré yo xamne way juroom jang na nga ci kanamam muy jangale bañ téré ko mu xey wo ñaar muy seigne bakki bousso ak seigne dam abdourahman ne leen yeen ñaar yi dama leen mën ta ñak talib yi nak ñoom dañ ma mën ta ñak ndax yeen ñaar li tax mënu ma leen ñak lima yalla sant moy jang ak jangale yeen ñaar yeen ci ne kon mënu ma leen ñak dekk bu ma sa sañ bu de daru fudus ko sant mbacke bu de daru min ko sant mbacke bu de daru wa ko sant mbacke waye daru ni mom daru alim al khabir mom serigne ndam rek mom lo ko rabaka rek ko bir ni ki tek kenn ko sant mbacke du ko mom daru kon nit so su nekké sa jabot dina defal lulul dang fay taxawu ñi ñi ci diiru ñi ñi jangale ñu taxawu leen mu wutal leen ay kër ñen ñi mu may leen doomi bopam gi kum yar bam baax mu ne demal ame señ bakke kum yar bam baax mu ne demal ame abdourahman dali wo maam ciallo bu ñew nak mu ne ba da'awtu kal yawm min ibrahim alim fatajin fa umu tafsir bis ni ki tay nak bu ko tuna bis ku toll ci jang muy dem toll wala ñu ko yoon ñepp ci daal lu am nak jox le motax biñ koy tagge digënde ba bay mëso ba dañu sëriñ mi yaam na jox ko yor na jox ko jox nañ ko mu jox ko jël na doom tam ak yu nit ma lay Allahumma ruddana ila dinika radan jamila Allahumma amin khawfana wa haqqir rajana wa shfi maradana wa rham mawtana wa ansurna ala a'da'ina wa tawalla umurana Allahumma arzuqna al-huda wa al-taqa wa al-afaq wa al-ghina Allahumma ansur al-muslimina fi Burma Allahumma ansur al-muslimina fi Falastin Allahumma ansur al-muslimina fi kulli makan sallu ala nabiyyikum wa akthiru as-salata alayhi tawakkal